ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaande Sëriñ Touba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak leer ak njariñ ñu di ko toxale ci téere sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuba bokki ñu ci téere bii di yaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam njàngale sëriñ Tuba wala ay ndénkaanim xaajub juróom-ñaareel nu fas yéene jàll ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñeenteel ci téere bi bismillah may sëriñ tuuba ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na koo dégg feneen day wëreeru rekk waaye gisul aw yoon sax ku gis aw yoon aw ca te ko aw ci aw yoon aks fi si nun fi nun sëriñ alhaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na sëriñ alhaji nee na siiw na ku gis aw yoon aw ca te ko aw ci aw yoon ak si fi nun siiw na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem may sëriñ Tuuba ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na koo dégg feneen day wëreeru rekk waaye gisul aw yoon sax ku gis aw yoon aw ca te ko aw ci aw yoon ak si fi nun sëñ laa jine ndénkaan di siiw na cey sëriñ bi wax na ci am mbindam wax ne amarani rabbi bi an sarixa bi annani maladun wa ximan wa mafdaxan faman aradal xayra fil kiltayni daarini fal yalus bi yàlla ma digal ne ma waxal ne yow ab wéeruwaay nga ab làquwaay nga muccuwaay nga ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira na ñëw wéeru ci yow na ñëw làqu ci yow te it nee na njariñ la lu àndut ak lor moom Cheikhul Xadim daa nafxin bila darar kon nañu xam loolu bu baax nu jàll ci ndénkaanu ñeent fukkeel bi ci téere bi bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem am na taalibe bu mas a jébbalu ci sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu am na taalibe bu mas a jébbalu ci sëriñ bi mu koy noddloo sëriñ bi di ko noddloo way juram loolu metti ko lool way juram loola metti ko noddloo goog di sëriñ bi noddloo taalibe boobu way juram loolu metti ko bam bind sëriñ bi bataaxal ne ko na dellu si xamal ko ne ko na doomam jooju dellu si sëriñ bi woo ko ne ko kaay dellu sëriñ bi woo taalibi boobay ne ko kaay dellu muy jooy taalibi booba di jooy sëriñ bi ne ko manta ñàkk sëriñ bi ne ko manta ñàkk ndax bataaxal bi diis na lool kon xëy na la way juram wax ca bataaxal ba moo diis ci ngir mu dellu si ak lam ca wax sëriñ bi sëriñ bi ne ko manta ñàkk ndax bataaxal bi diis na lool bam delloo ba baayam faatu ba nga xam ne taalib bi boobee dellu na nag baayam faatu mu ñëwaat mu ne ko demal fee
demal fële te noddu demal fële noddu ba waxtoo jotee nag sëriñ bi ne ko demal fële te noddu ba mu noddee sëriñ bi ne ko sa noddu googu moo texel sa baay sa noddu googu moo tàbbal sa baay aljana Sëriñ Alaaji Mbàkke ni ndénkaan li siiw na sëriñ Alxaaj neen loolu mooy gàttal gi kon day mel ni noddu googee wuy juróom doon ko tele noddu googu moo ko mayuk texe wallaahu alam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.